bu ngeen ma gisete ma waxati ngeen xamni techno mo xewleti promotion bu doy war promotion bo xamni 1 mois lay durer 1 mois yo xamni dañ leen ci offrir ay cadeaux boné mois de décembre da nga nan mois de fête waye mois de cadeaux techno and ci ak yeen ay partenaire am and ci ak yeen ay clientam defal leen promotion 1 mois 25 novembre ba deglul 25 décembre partout au Sénégal fep fo dem ci Sénégal suñuy boutique bo jëndé camon 12 ak li nga xamni moy spark 4 dinañ la jox ticket tombola bo xamni daf lay permettre nga gagner lo yoy nga xamni mom lay bëgg wax waye duma waxagum lo yi xam nga lutax parce que dañu am ay place yo xamni dañu ko aménager lo yi fofu lañ koy tek damaay ñu jox date yi ngeen japp ko 25 novembre jappal ba 30 novembre ñanga fofu ci place de la nation Colobane bo xamul place de la nation moy place de l'obélix bu ñëk ba ci Colobane fofu lañuy exposer tek ko fa 25 ba le 30 novembre waye du 1er ba le 14 li nga xamni mom moy mois de décembre 1er ba 14 ñu ngi terrain AKPS ci parcelle waye du 15 ba li nga xamni mom moy le 25 décembre moy fin wu li nga xamni moy promotion bi ñu ngi ci casino des libertés li ci gëna neex nak mom lay bëgg wax ni moy li nga xamni buñu leen joxé sen tombola ba nopi mom ngeen gagné bokk na ci ay portable min ngeen ko ak wa techno ay ventilo yene mako gëna xam ay li nga xamni mom moy chauffe eau électrique yene tamit xam ngeen ko ba tay waye bokk na ci li nga xamni moy ay téléviseur yu doy war dernier cri ay smart tv waye bokku na ci li nga xamni moy moto moto bu yeme bu len yem lo bi gëna mag nak man moma jaaxal e bëgg na ko yeen tamit xamna dina len jaaxal lol moy auto damar auto bo xamni techno ñoko indi jox ko li nga xamni moy ay clientam auto bo xamni dama ni kuko am kuko gagné di nga xamni gagné won to auto da nga am auto bu doy war techno li la indi ak askan wi mani and ak techno mo gën ñak and ak techno et techno yaay suñu marque ñun yow la ni woté yow la ni wuyo suñu message fofu lañ koy envoyer way bégué way.